internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey vendredi di 28 octobre 2022 dañ koy tàmbaleeg yéenekaay bii di la Soleil ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk tegu bu xeer bu njëkk bi nga xam ne njiitu réew mi amal na ko fële ca Thiès ngir li ñuy woowee ay classe préparatoire ñu ne loolu nag Sénégal dañ koy def daal ngir li nga xam ne moom mooy njàng mu kawe mi ak gëstu ñu gën kaa mën a ñoŋal fii suñu réew ñëwaat nañ itam ci mbirum agriculture ñu ne nguurug Sénégal dina commandé lu toll ci 700 tracteur wante itam tontu ya nga xam ne kii di ministre porte-parole du gouvernement Abdou Karim Fofana indi na ko ci mbirum contrat d'armement yooyu nga xam ne bëri na coow. Source A dikkaat ci rapport yoo xam ne kon Cour des comptes ñoom ñoo ko amal ñu ne nag tudd nañ ca daal ñoo xam ne seen doxalin am na luñ ca joxeñ baaraamu tuuma lu si mel ni case des tout-petits wante itam agence pour la promotion et le développement de l'artisanat ADPME ANACIM ñoo ñëpp daal tudd nañ leen ca ak it ONAS itam joxoon nañ ko baaraamu tuuma ci doxalinam. Les Échos yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk député ya nga xam ne fële ca assemblée nationale ñu ngi fa doon ñaawlu ni nga xam ne RTS noonu lay doxalee ñu jàpp ne ñoom daf leen di boddi ñoom député opposition bi. ba léegi suñu naataango yi fësal la nga xam ne kon moo xewoon fële ca mosquée amitié Baobab Karak ak nag dogal ya nga xam ne yoon jël na ko ca fi mu ne nii nag ñu ne imam ya ku ci nekk dina jiite ñaari ajjuma la nga xam ne moom mooy bayaan ya ak wasifa ya fi mu nekk nii ajandi nañ ko 3 mois. Le mandat yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk xeex bi ñuy xeex troisième mandat ñu ne nag ñi nga xam ne daal ñooy def boobule xeex gën nañoo yaatu ba démb sax amal nañ ab conférence de presse di artu njiitu réew mi ñëwaat nañ itam ci mbirum contrat d'armement boobu nga xam ne dañ ci tuddoon ñaari ministre mu Abdoulaye Daouda Diallo ak Abdou Karim Sall ñu ne nag ñoom daal seetal nañ leen kon ci boobule mbir. Libération yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk mbirum trafic de passeport diplomatique ñu ne bi am ci diggante présidence ak affaires étrangères ñi nga xam ne ñoom lañ tudd ci mbir moomu kon ba suba tey bii dinañu taxaw ci kanamu àttekat bi. L'évidence quotidien fësal ci xëtam bu njëkk société civile bi nga xam ne démb nag artu nañ njiitu réew mi Macky Sall ne ko daal bu bëggee jàmm bu mu présenté wu pour troisième mandat fësal nañ itam ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall di amal ab tournée internationale bi mu tubbee opération kay bokk ñu ne fële ca Maroc nag teetu nañ ko fa teetu bu am solo. Stade yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk 18 ki suñu gaynde yoo xam ne nag ñu ne seen yoonu Qatar leer na ñu ñëw sax ci 7 ca ñoom ñoo xam ne bi mooy nekk seen ñaareelu yoon ñuy participer ci coupe du monde ñëwaat nañ itam ci suñu gaynde yi bis sokka yi nga xam ne ba sub tey bi lañ war a fubal final ba bu CAN bi seen diggante ak ñii di Égypte. Tribune yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk troisième mandat nee na nag fukki organisation taxaw nañ temm ne Macky Sall doo fi defee troisième candidature ñu ne ko nag bu fekkee bëgg na jàmm ko candidature bu troisième mandat bu mu ko sax xalaat ñëwaat nañ itam ci mbir moo xam ne mu ngi xewee fële ca Diourbel ñu ne daal ab faux enseignant koo xam ne fukki at mu ngi nii di jàngale te sax ay faux diplôme la doon jàngale. Enquête yéenekaay ñëwaat ba léegi ci mbirum contrat d'armement boobu nekk ci diggante kon nguuru Sénégal ak kon société bi ñuy wax Lavi ñu ne nag état ba indi na ab défense am maanaam daal nee na mbir moomu daal defee nañ ko ci lu jaar yoon. Le Témoin yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk xale yooyu nga xam ne dañ leen tegoon loxo fële ca Sébikotane gannaaw bañ doon manifester di xeeb nag lañ leen joxoon ci ndampaay ñu ne nag libéré nañ leen kon APIX daal moo ca dox ay tànku jàmm kon ba tax ñu libéré leen ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy lancement classe préparatoire aux grandes écoles ak njiitu réew mi nag tegub xeer bu njëkk ba nga xam ne amal na ko démb fële ca Thiès. Le Quotidien yéenekaay fësal ci xëtam mu njëkk borub Sénégal bi nga xam ne day gën di yëg ki nga xam ne nag moom mooy ministre du commerce Oulimata addu jëmale ci nee na nag booy xool sax dogal yi nga xam ne nguur gi da koy jël ngir gunge sénégalais yi booy xool sax loolu kon day gën a yokku li nga xam ne moom mooy bor bi.
L'info yéenekaay ñëwaat ci classe préparatoire aux grandes écoles yooyu nga xam ne dañ koy tabax fële ca Thiès ak nag pose première pierre Macky Sall def démb ñu ne nag Macky Sall daal dafa bëgg loolu ñuy woowee fuite des cerveaux mu dakk ñoo xam ne nag dañuy xarañ loolu sax booy xool wante fële ca bitim réew la ñuy jëriñ duñ jëriñ Sénégal. bés bi la jour fësal ci xëtamu njëkk mbirum contrat d'armement boobu ba léegi ñu ne nag daa mel ni loo xam ne dañ ko doon nëbb mu far feeñ li nga xam ne daal moom mooy direction des eaux et forêts muy ministre de l'environnement boobu ñu ca tudd nguur gi nag nee na ab ministère la boo xam ne mën na commander li nga xam ne moom mooy ay ngànnaay parce que lii di direction des eaux et forêts dañ ko assimiler ci force de défense et de sécurité te ñoom ci boobu le ministère kon lañu bokk. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk troisième mandat ñu ne nag Macky Sall génne nañ ko ca mbir ya la tax ñu wax ko nag mooy conférence de presse bi nga xam ne démb lu toll ci fukki organisation amal nañ ko ne daal Macky Sall loolu bu mu ko sax xalaat. Vox Pop fësal seen xët bu njëkk Alioune Tine ak waa Y'en a marre ma nga xam ne nag ñu ngay artu Macky Sall nee nañ ko troisième candidature du fi amee. Laas yéenekaay fësal ba léegi tegub xeer bu njëkk bu classe préparatoire aux grandes écoles bi nga xam ne kon amal nañ ko démb fële ca Thiès ñu ne nag njiitu réew Macky Sall daal dafa bëgg lii di jàng ak jàngale mu kawe mi ak daal gëstu nekk loo xam ne ni lu am solo lay doon fii ci réewum Sénégal. L'Observateur lañ koy jeexalee ñoom nag fësal nañ seen xët wu njëkk li nga xam ne moom mooy groupe impact boobu nga xam ne ab usine la bu nekk fële si Diamniadio te Youssou Ndour taxawal ko njiitu réew mi Macky Sall nag war kaa inauguré ba suba tey bi ñu diggaat ci solos usine boobu ak ñëwaat itam ci mbir mi nga xam ne mooy contrat d'armement yi ñu ne nag lii di état bu Sénégal wax na daal ne mbir ma lu légal la te sax seetal ñaari ministères ya nga xam ne kon ñoom lañ ca tudd